asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo ñi ngi woy nag di yëg tàngaay gu tar goo xam ni ñi ngi ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp rawatina nag ci biir dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku mu ne ba ci guddi si jàpp bërset gi niñ ko seetloo ci semaine gi yëpp dinañ am peex boo xam ni dañ ko nemmeeku ci yenn goxi réew yi mu jàllee ci leeral xibaar yooyu lépp tàmbale ko ci image sat bi gis nañ que ni niir yi mi ngi wéy di jugee ci biir géej wala yan nag dugg ci biir dëkk bi waaye ay niir la yoo xam ne yu sew la taxut jant bi dana leer wala jant bi dana fi fës ci bëccëg gi asamaan si dana leer nag ci guddi gi jàpp bërset bu ñu xoolee guddi tey gi le jàpp bërset bi ñu gis que ni danañ ami ay niir yu sew yoo xam ni dinañ ko nemmeeku ni ñu ko gisee ci image sat bi ci daanaka Sénégal bi yëpp waaye teewul nag asamaan si dana wéy di leer bu baax ànd ak nag ay température yoo xam ne yëg na naam tuuti buñ ko xoolee nag ak fan yi weesu waaye taxul nag dana am péex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci yenn goxu réew bi tàmbalee ko ci boori Ndar ñu ngi fay xaar ni ñaar fukki degré ak ñaar tamit ci boori Bakel jàpp boori Kédougou ñaar fukki degré ak ñett nag danañ ko am ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ko ci bëj Saalum bi jàpp ci yenn goxu diggu réew mi ak boori bëj Gànnaar température yi nag dana gën a kawe diggante Ndakaaru fi nga xam ne ñu fay xaar ni ñaar fukki degré juróom benn ca Kaolack tamit ñaar fukki degré juróom diggante Fatick jàpp Diourbel ba boori Louga bu ñu xoolee rek péex la moo xam ne dañ ko nemmeeku ci yenn gox yi rawatina fi nga xam ne température mi ngi dalee ci ñaar fukki degré ñaar jëm ba ñaar fukki degré ñett mu jàllee nag ba ëllëg mbokk yi ngelawu penku bi muy ngelawu harmattan dana descendi ci biir dëkk bi ba tax na température yi dana wéy di kawe ñeent fukki degré ak lu teg dinañ ko xaarante ci yenn gox réew mi bu ñu xoolee nag ci boori bëj Saalum bi température yi dana dalee ci fanweeri degré ak juróom-ñaar jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñeent Casamance ak Kédougou diggu dëkk bi am na ci gox yoo xam ne température yi dana fa xaw a dal ndax ñi ngi woon ci ñeenti degré ca Kaolack waaye nag te ci bëccëgu àjjuma ji ñi ngi yaakaar fanweeri degré ak juróom-ñeent ca boori Kaolack ak boori Kaffrine fanweeri degré ak juróom-ñett ca boori Fatick fanweeri degré ak juróom-ñett tamit ca boori Thiès bu ñu xoolee nag boori Thiès ak Ndar fanweeri degré ak juróom-ñett bu ñu xoolee boori Ndakaaru nag température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñaar loolee nag ngelaw li nga xam ni moom moo jóge ci géej gi mooy waliyaan ca Dakaaru ba tax na température bi xaw fa dal mu njaalee nag ba ci biir dëkk bi jàpp bëj Gànnaar ak penku foofee harmattan bi dana fa gën a fës ba tax na ñu ngi yaakaar ñeent fukki degré ca Louga jàpp Diourbel ba ci boori Tambacounda ñeent fukki degré ak benn ca Linguère ñeent fukki degré ca Podor waaye ñeent fukki degré ak ñaar muy température bi gën a kawe ñi ngi koy yaakaar ca Matam ak Bakel ca penku réew mi ngelaw léeg-léeg nag muy harmattan day jugee diggante Mauritanie ak Mali wàllu yan dugg ci dëkk bi ba tax na nag température yi kawe lool tàngaay bi tar niñ ko seetloo ci semaine bi yëpp mbokk yi nag li mu doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf